bàyyil di manquer respect sa yax sa pap buñ lay jox conseil taxawal déglu leen. bu fekkente ne da nga doon nit ku honnête man nga bañ a am ay xarit yu bari mais jàppal ne moo lay dimbali nga am ay xarit yu baax. bu lijjanti li nit ñi di wax ak li ñuy xalaat ci yow ndax nit ñi seen bopp moo leen gën a ñor. seconde boo jël di comparer sa vie ak vie keneen jàppal ne yaa ngi yàq sa temps. am mbëggeel boo mën di am ci sa xarit jàppal ne à tout moment mën na nekk étranger ci yow. jàngal di am mbégte foo toll même si bu dee amoo ku la wéttali sa dund sinon rek dangay doon ku faible. bu ragal a wéet ndax wéet yow kese moo gën ngay ànd ak ñu la amalul njariñ. bul mës a jël décision bu dee danga kontaan wala nga mer. la plupart ci conseils yi la nit ñi di jox ci façon bi ñuy gisee mbir yi lañ koy teg. li nekk sa xel lépp du forcément dafa war a génn sa gémmiñ. plus ngay affronter say peur tu deviens un homme fort. bul mës a def nit say priorité bu dee option la jàppee. boo bëggee nekk xaritu ñëpp yow yaay nekk sa ennemi bopp. del xool toujours le côté positif des personnes. bul xool nit ki li muy wax mais xoolal li muy jëf. bépp mbir boo def ci lu baax jàppal ne un point de plus la bu ëllëgee ngay xam njariñ bi. motivation mooy tax nga tàmbali de waaye discipline mooy tax nga continuer. bu la nit bàyyee bàyyi ko mu dem la plupart c'est pour ton bien. bu la nit bëggee yàq jàppal ne yaa ko raw ndax ku la féete kanam mënu laa sànni xeer. bul mës a def loo xamante ne nii ëllëg mën na la fenloo. am na nit ñoo xam ne boo leen gisee da ngay yaakaar ne ils sont intelligents waaye bu ñu waxee rek nga xeeb leen. bul wër mbégte ndax toujours mu ngi ci yow. boo commencé toppatoo sa bopp di nga gis ne sa obstacle bi gën a mag mooy yow. moytul xalaat bu bari ak di inquiété wu ci yenn mbir yi ndax baaxul ci sa cerveau. bu dee da nga mer ndax benn mbir laajal sa bopp ndax fii ak 10 ans di nga ko fàttaliku. benn yaram nga am kon de ko toppatoo boo bëggee di nekk en forme tout le temps. bul comparer moment yi gën a naxari sa dund ak moment yi gën a neex ci dundu jàmbur. du daf la manqué rek dafa war a ñëwaat sa dund. xalaatal li taxoon ngeen taxarlikoo. mënoo am lépp ci àdduna dangay joxe dara pour mën a am dara. boo bëggee xam ka mooy sa xarit xoolal ñiy wax lu baax ci sa ginnaaw.